بسم الله الرحمن الرحيم اي ومعجزه يمدون جنجي شي كم تلايل لمو من رك وكان الانسان يهوى لو يطير الى نحو الاولى ظن ان الجو احلاه فجاء عصر نرى الانسان في سفر في الجو يصعد في يعلو فيه اقصاه وصار رواد جو للسماء راوا ما ينقض الظن ان الجو اقصاه ننا نيت بوجك دا فا ديفي وون ني جو اسمان نو غنا كاوي مو غنا نيهخا نويا وصار رواد جو للسماء راوا ما ينقض الظن ان الجو اقصاه ننا نيغا خاني نوي ووتي جو اسمان di dem ci ñi ñu naan ñay dem ci wër waak ñay dem feneen neena ñoom neena gis nañu lu wuté ak li nit défé woon fekk nañu ni jawu kaw mo gëna naqaré noyo mo gëna soxor ci ku bëgg noy fa jaa asrun jamono dik na bo xamni naral insana no ngi gis doom adama fi safarin fil jawi mu nekk ci wayas tukki di jaar ci jawu ji koku ci suñu jabono mom la noy gis yas'adu di yek ci jawu yalu fihi aqsahu di yek ci jaw fa gën sore ci jaw ndaxte avion bi di dem penku bala dem 12000 mètres lay def fukki kilomètre ak ñaar ci kawé lay dem doora talit ama ñi ruwa du jawi sama koku passé nañu lolu ñoñu ñi ñu naan dañu dem def ca wër waak dañu bëgg dem mariakh ak yenen yu ma xam ñoom gis nañu lu wuté ak li nit défé won raaw gis nañu ma yanqudu zanna lu weddi ndort li nit défé won ndax innal jaw niki jaw fekk nañu aqsaahu mo gëna sore gëna naqare noy loolu nak tafaja' al yawma aksun yastabin lahu lama ala fawq al ulya al jaw yakhsha neena ab safan dal na koy feñu lu safanon tek lañu défé won bet na nit tay té ma ngi bir ñeel nit bi nit yegge ci fa gëna kawé ci jaw wi tabiku fofa la gisé de nga safanu lamu jortu won luko bet wahtaja awsa'a min sadrin yadhiqu bihi li yahtawi minhu qadran fi thanaya neena nit ki mujju lu aada wo won beggon deñam bi gënon fe mëna yaatu pour mu mën ca ëmb ci éru kaw lu mu mëna noyé bu baaxa baax melna ne deñam dafa xat mëna tul noyé bu baaxa baax koku ne ñi yek ci kaw yi jëw asman dañuy yek ci su'ubatun fin tanaffus noy xaw jafé wallahu fi suratil an'am qad dhakara al-wasfa al-mutabiqa lil'asina iztahu faman yurid rabbuna minhu ad-dalala fa sadran minhu yaj'alu kal'ali li'ulyahu wa sadru daqa bi nuqsan alladhi dhakaru min oksijina wa kam fi dhikri ashbahu فمنذ 1400 نزلت سورة الأنعام تلويحا عرفناه فهل محمد المختار علم من رب نعم غير هذا ليس من حاو من يكون معجزة بنو وقت إشارة تلويح رك لن وقت دون وقت لا يجي لولو كتخجوك لا يجي خيبنا علم الهيئة دينغ ويدنوي وقت دانك خونك جنج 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 buñu ko gisé ëlëk dañ li day niro yalla bu té mo taxone alquran nana moy suratul an'am dafa ci wax di niralé nit ki nga xamni dafa gëmul yalla mu diko niralé néna ki nga xamni yalla dafa ko gindi man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam yalla wax ci lan'am ni ku yalla nara gindi dafa yaatal dënam pour mu mëna l'islam man ko dugg waman yurid an yudillahu ku yalla nama sank reral ko yaj'al sadrahu dayiqan harajan day def den ba muy lu khat lu ni tecc lu mu nerele ko ak la neena ka annama yas'adu fi samai melni dafa yek ci kaw asaman si ci den bu khat lolu ishara la bo xani su deme be ji jamono nit ñi yek ci jawi asaman seen den de khat te la ko waral neñu neena fa sadru daqa dañu nit ki yek ci jawu ji liko xatal bi nuqsani alladhi dhakaru min oxygene neñu liñu wax oxygene moy manke fofu ni mu doye fi ci li jage suuf ci noy nit dadul doy fofa jawu ja day yaatu te oxygene ba neew su ko defé pour nga aspirer ci lu tolok sa dundinu doom adama nak ni nga tammi won fi suuf ci du man ndax lola day neew da nga so amone deun bu tollu nam neeg nak nga xani lu bari ci air bu ngui eumb la ci nek ci oxygène doy la lolou mom la bëgg mom la ki junjii lolou lolou la wax alquran mom dañu wax ni mu waxe danaka buñu ko sété liñu japp ni mo am
melna na alquran daf ko cios tuti waye ken du fi reñ lolo tax alquran ne jogi alquran upp na lol mom dal nirelena ki nga xamni yalla gindi wuko budé deg war day melna ka ko ku yalla gindi wul day xatal danam ba diko nirele ku do ko xamni day yek jëm kaw te koku nu xani ku yek jëm kaw kom danam dana xat neena mu nirele ko koku ñuni nak waaw ki yek jëm kaw bi nit ñi gesto ci jamono luñu gis ni mo tax danam di xat ñuni fofa dafa manke oxygène ha te fi mu doy fi ci kaw li ci nit aaju ci dund lola tax danam di xat nga xani bu fekkon la ko doon arrangé mo doon deun ba yaatu ba toll na nek ndax mu meuna jël ci air ba lu bari ndax oxygène bi meuna doy ci dundam ah ñu ni lolu day mbir mu doy waara ngokkon mo alquran nga xani mom jooni at ak ñent témèr amna ko ci suuf ci ak lu top nan lay xamé lolu ba diko wax ha te nit ñi légui lañ ci doora jot ak gëstu door ko xam ñu ni ko mu ni kon ndax muhammad mi andi alquran joyu mo ndax yalla ko jangal ba ken jot addu muni waaw yalla ko jangal ludul lolou dal du jëm jëmu muhammad mu'jisa ardiyat mu junji ci du nu wax mukk ni motax alquran da jog de lolou ñëmi wonu fi surati an-nahl fi dhikri al-marakib qala allah yakhluqu ma la ta'lamunahu ba'da allati 'urifat fi 'asri bi'tatihi fata'iratu wa ma fawqa thara'ha neena yalla ci suratu an-nahl dafa sédélé lan am jurgi té moy borom ñent tank yi ñu rend di ko lek yoyoy an'am ci jurgi digën tambalé ci ak galem ba ci aw bay muni walan ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'un wa minha ta'kulun yalla mu wax ci alquran ni yalla mo leen bindal jurgi lan am yi am ngeen ci kawar leen gu ngeen di mëna sango neena ci ngeen di lek itam legi mu wax lolou walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun am ngeen ci melaw tar bu rafet ci jurgi tang ba ngeen di jofsel ngon jurgi muy sammi ba ngon ñuy jofsi wa hina tasrahun ak waxtu wa ngeen di wëtal ci suba di dem fofu sax diqa amna ci ta'biru alquran bi lutax mu jital jofsi mu je wëtal te tab te tartibu tabi'i bi khilaf zalik xam nga nit ki day xey wëtal ci suba bu ngone mu jofal ci kon buñ ko dé netlé buñ ko tartibon tartibu tabi'i dafa nan walakum jamalun hina tasrahuna wa hina turihun waxul lolu dafa ni wa hina turihun am jurgi da am ngeen ci tar bu neex seen xol tang bañuy jofsi ak tang bañuy wëtt ñu ni waaw ndax té jamalul hayawan tang ba muy jofsi la gëna feñ dé ba mu su xeye xif ba dé wén yi la pax dara ci saw neewu ci mu jëm all ba du tay jur sam yi beg waye ba nañu beg bu wacc se ngor reg wén yi ni sat nga xani dafa fess ak sow bobu tar amul ci suba motax neñu dekkati ci ta'birul qur'an ngok ah legi nak mu doora dem ci waru kayya muni wa tahmilu wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan yalla bindal len fas ak bagla ak mbam li tarkabuha ngir ngeen di len war wazinatan ñoyit mu nek sen tar ndax fas wu rafet day am de nga bagla bu rafet am ci bu jek mu tek ci ni nak wa yakhluqu ma la ta'lamun yalla dana bind nak lu ngeen xamul setal mo ngi wax ci waru kay dik ba ci waru kay mu tuddi yi ñu xamone ci jojo jabono fas ak mbam ak bagla mu tek ci ni yalla dana bind itam lu ngeen xamul day melna wallahu a'lam waruka yalla dana ci bind lu ngeen xamul mu faf jeki jeki gis waruka yu ñu xamul wa gis auto gis avion lolu setan wax lu qama la ta'lamuna ci bir waruka yi lan lañ ko mën fi re ken mu ko randal jëme ko fudul affaire waruka de kon yalla mo leen bindal fas ak mbam ak baxla ngeen diko war dana bind itam lu ngeen xamul yeneen waruka yu ngeen xamul ñu mujj ko xam biñu gisee avion gis auto gis sahar gis mom lañu fi surati an-nahl fi dhikri al-marakib ci saru nahlu ba muy tuddu waru kayya qala waxna fa tekkeni wa yakhluqu ma la ta'lamun allah yakhluqu ma la ta'lamun
lolou bang ko waxe ba'da alladhi urifat gana bu mu tuddé yi ñu xamone yépp fi asad bi asatihi ci tang bi ñu yoni yonen lañ fa xamone ci war way fekk na lay ji jëkko tudd ah kon nak legi fata'iratu abiyum yango wama fawqa sara ak yi daw ci kaw suuf ci ay waru kay yépp ha hu mango kok nak lolou ndax est ce que du moji sa ardi aji sa ardi yalla